ñu ko def Sénégal kenn musul publier la liste des navires kon buñ leen ne ci juróom benn weer yi liggéeyuñu te jugeen ci juróom benn weer yi ñu def loo xam ne ñoom toog nañu ay décennies defuñu ko ci biir réew mi kon jàpp naa ni bu ñu waxee mool yi bu ñu waxee sénégalais yi parce que napp gi du mbirum mool yi kese ndax ñun sénégalais en tout cas ñun ñi xaw a nekk léegi 50 ans bi ñuy nekk gone man Sébikotane gii laa duggee école saa baay bu ñëwaan week-end dañuy jël oto bi dem Kayar peese fa coof ba doyal ñëw ci kër gi waaye tey kan moo fi lekk coof de tubaab bi lañ koy jox fii ci hôtel yi waaye jafe nañu kon su ñuy wax napp waxuñu rek lu jëm ci nappkat yi waaye la pêche est l'un des plus grands employeurs du Sénégal créateur d'emploi nga boole ci ni benn facteur bu am solo la ci devise parce que dañuy exporter lu bëri waaye mu waroon doon un moteur puissant d'industrialisation gis nga Saint-Louis ba Cap Skirring lépp ay usine de pêche waroon doon fii jën waru fee jóge brut ñu koy génn ci réew mi dañ ko war a transformer fii def ko fii en pot doo koy génn ci réew mi te loolu moo nekk ci vision 2050 bu boobaa ngay créer de la valeur ajoutée lii mooy programme bi ñi bëgg a opposé wu ñun ci lii lañ leen wooye débat am na ku ma fi waxtaanee la ñëwal ñu débat xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat dafa dem laqatu ñeenti fan ba ñu ne CNRA nee na d'accord ci débat bi mu da nga génn ne d'accord naa débat ak Sonko loolu mooy mbirum buqat dëgg waaye moom xam na man xam naa yàlla xam na te nee na rapport mosu koo épinglé wax leen ni ñaari rapport nu mu tuuti benn bu inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg ñaari rapport yooyu épinglé na ko wax lam ca def moom xam na te dinañ ko publier ba Sénégalais yëpp gis ko seen bopp. dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru topp ci deru nit ñi di wax suba ak ngoon loolu du politique yéen su ngeen ñu toppee xam ngeen lu tax parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi ne leen gaz bi ne leen lempo gi ne leen mbay mi wax ak yeneen loolu moo tax ngeen topp ñu moo tax Sénégalais dañu war a exigeant ku dem ba di waxati politique rek nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñu nga wax te baccalauréat amuñu ko baccalauréat nañu publier seen CV baccalauréat amuñu ko kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk ñëw taxaw di xasteeg di saaga waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag loolu man la ak yéen mooy jeunesse bi ak ñun ñii dama koy tënk ci benn poñ mooy émigration clandestine maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki
gis ngeen yéen vous êtes une jeunesse consciente, une jeunesse responsable moo tax ñu ngi leen di féliciter ndax bañee ne opposition coowul mbëkk bi am fi man maa dem doxantu ji Wakaam fekk fa ci plage bi ay nit toog waxtaan ak ñoom ne leen gis ngeen réew waa réew ma ñoo koy defar suñu combat fii la ci Sénégal yàlla bu ko sooboon ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy nekk fa la ñuy juddoo ñi nekk vietnamien ñi nekk américain ñi nekk français waaye yàlla moo ñu tànnal fii dafa am loo xam ne kenn yàlla du ci tàggu kenn mooy fan ngay juddoo ñan ñooy doon say ñan ñooy doon loolu kenn mënu koo tànnal ko kon bu la yàlla tànnalee loolu da nga ci war a am fierté pour man amul lu gën Sénégal réew noo mun ci toll Sénégal gii moo ma la gënal parce que yàlla moo ma ko tànnal yàlla moo tax jafe-jafe am sa réew nga jël gaal daw loolu bokkul ci njàmbaar njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe moo tax ñun on n'a pas le droit d'échouer ñun on n'a pas le droit d'échouer parce que espoir bi sénégalais am ci ñun rawatina yéen ndaw ñi bu ñu échouer ñun sénégalais dootul gëm benn moromu sénégalais abadan moo tax nag ma leen di garantir lan du ñu échouer de dinañu réussir ba ngeen ne xalaat ñu woon ne lii mën naa inshallah moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki ndax Sénégal lépp ngi fi suuf saa ngi nii ne yambalang suufa ba léegi ñu ngi daw ci àll bi suuf kese la suuf si kenn bayu ñu am 700 kilomètres de côte war a mën a napp war a mën a sàmm àll baa ngi ne nii ñu am ay ressources naturelles te dafa am lu ñu diggante woon ak yéen mooy ressources naturelles yooyu tey waaye ñun bu ñu dañu fexe ba delloosi ko ci réew mi te ñu ngi ci te dina dellu si de muy pétrole di gaz di zircon di phosphate di leen ak neneen bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey Sénégal ñett la ci amoon dina ci am juróom-ñeent wala fukk bu soobee yàlla kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag yeneen ci seen part ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am mooy am nañu xam-xam am nañu gis-gis bëgg nañu réew mi seen loxo set na waaye lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn lu fi jara daw bay daanu lu fi jara yàkkamti moo tax yéen taxu leen ma wax parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de